ginnaaw loolu Yaxya dégg ca kaso ba jëfi almasi bi. mu yónni ci moom nag ay taalibeem ne ko, ndax yaa di ki war a ñëw walla danoo war a xaar keneen? Yeesu tontu leen ne, dem leen nettali Yaxya li ngeen dégg te gis ko. gumba yaa ngi gis, lafañ yiy dox, gaane yi wér, tëx yi dégg, ñi dee di dekki, te ñu woyof lu ñu ngi dégg xabaar bu baax bi. yow mi sa ngëm yolomul ndax man bàkkeel nga. bi nga xamee ni taalibe ya Yaxya yónni woon ci Yeesu dem nañu, Yeesu daldi wax ak mbooloo ma ci mbirum Yaxya ne leen, lu ngeen seeti woon te màndiŋ ma? xanaa barax buy jaayu ci ngelaw li? kon lu ngeen seeti woon nag? nit ku sol yére yu rafet? waaye ñi sol yére yu rafet ñu ngi dëkk ci këri buur. lu tax ngeen génn nag? ngir gis ab yonent? waaw, wax naa leen ni ëpp na yonent. Yaxya male moo di ki ñu waxan ci mbind mi naan, maa ngi yónni sama ndaw mu jiitu la te xàllal la yoon ci sa kanam. ci dëgg maa ngi leen koy wax, ci li jigéen jur, ku sut Yaxya musul a feeñ. waaye ba tey ki gën a ndaw ci nguuru yàlla aji kawe ji moo ko sut. ci li dale ci jamonooy Yaxya ba léegi, nit ñaa ngi góorgóorlu ngir dugg ci nguuru yàlla, te ñi sawar ñoo ci am wàll. ndaxte li yonent yi wax ak li yoonu Musaa tëral ñu ngi doon dox ba kere Yaxya di feeñ. te Yaxya moomu su ngeen bëggee nangu lii, mooy Iliyaas bi waroon a ñëw. déglul bu baax yow mi am ay nopp. ni ci jamono ji nag, lan laa leen mën a méngaleel? ñu ngi niroog xale yu toog ca penc ma di woo seeni xarit ne leen, liital nanu leen ak toxoro te feccu leen. woyal nanu leen woyu dëj te jooyu leen. ndaxte Yaxya feeñ na, lekkul naanul, ngeen daldi ne dafa ànd ak rab. ginnaaw gi nag doomi nit ki ñëw na, lekk naan, ngeen daldi ne kii daal bëgg na lekk tey xaritoo ak ay juutikat ak ay borom bàkkaar. waaye li xam-xamu yàlla di jur mooy firndeel ne dëgg la. ginnaaw loolu Yeesu daldi gëdd dëkk ya mu defe woon la ëpp cay kéemaanam, ndaxte tuubuñu seeni bàkkaar. mu ne, di ngeen torox yéen waa Koresiin ak waa Betsayda, ndaxte kéemaan yi ma def ci yéen bu ñu leen defoon ci dëkku Tiir walla ci dëkku Sidon, kon rëccu nañu bu yàgg xëppoo doom sol saaku. waaye maa ngi leen koy wax, keroog bés pénc ma Tiir ak Sidon ñoo leen di tane. te yow dëkku Kaparnayom, ndax des na la yëkkati bu kawe? déedéet, des na la daane bu suufe. ndaxte kéemaan yi ma def ci yow bu ñu leen defoon ci dëkku Sodom, kon mu nekk ba tey. waaye maa ngi leen koy wax, keroog bés pénc ma Sodom moo lay tane. ca jamono joojale Yeesu wax na lii, yow baay bi, boroom asamaan ak suuf, maa ngi lay sant ci li nga nëbb yëf yii ñi am xam-xam ak ñi am xel, te xamal leen gune yi. waaw baay bi, ndaxte looloo la neex. Yeesu teg ca ne, sama baay jébbal na ma lépp, te kenn mënu maa xam man doom ji ku dul baay bi, kenn it mënula xam baay bi ku dul man doom ji ak ku ma ko bëgg a xamal. ñëw leen ci man yéen ñépp ñu sonn te diis, dinaa leen may noflaay. jébbalu leen ci man te jàng ci man, ndaxte lewet naa te woyof, te dingeen am noflaay ci seen xol. ndaxte sama kilifteef lewet na te sama yen diisul.